أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. mbokk ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di leen balu xaq te di leen baal waaye kon kem ni daan ko defee rek di leen indil naafilay weeru koor ak njëriñam di toxalee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ni bu bëri njëriñ la. kon li ñuy def mooy dañuy ñëw yéen ci guddik ñaar fukkeel gi ak juróom maanaam guddik ñaar fukki ak juróom Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ci téeram ba ni guddik fukkeel gi ak maanaam guddik ñaar fukkeel gi ak juróom ku julli juróom benn rakka ku julli juróom ñetti rakka maanaam rakka bu ci def nga def ci Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ñeenti yoon bala moo jóge fa mu doon ko defee mu waajooju lees na ko jéggal bàkkaaram yëpp te yàlla du ko mbugal mukk. kon mbokk yi mu doon loo xam ne lu am njëriñ la di leen wax ne bu leen di fàtte di sem te abonné te partage kon wassalaamu aleykum wa rahmatullah.